mbokk internet yi xam ne yéen topp seen seen di Xel mu Sell TV di ñaan sëriñ bu jàmm di nuyu kilifa diine kilifa aada yi di ñaanal wooy dawlu fi ñu tëdd yàlla na yàlla yërëm xaare àjjana di ñaan ñi nga xam ne ñoo nekk ci lal hôpital yàlla fëgg seen bopp te dellu leen seen activité di ñaan ñi nga xam ne ñoom la caabi féet ginnaaw yàlla leen fa yàlla génne dañ fañ faa delluwaat comme ni ko daan defee seen émission bu rëy bi nga xam ne chaque jour yéen a ngi koy toog mu lay indi ay révélation tey dafa ñëw nag diwaanu Malika ñëw fekk bi benn champion bi kan la Ounthia tey nag ñoo ñëw fi fekk muy entraînement bala ñu voilà mbokk internet comme niñ leen ko waxee si ba ñuy tëj tey nag ñu fi diwaanu Malika ñëw fekk benn révélation fekk fi benn champion Ounthia bala ñuy sori dañ koy nuyu bàyyi ko mu nuyoo ñu dugg moom si waxtaan Ounthia ñu ngi lay nuyu. waaw jàmm maa leen di fay gannaaw ma sant yàlla di si yéen tamit sant samay ñaari waajur sant samay ay sam borom sant gars yi moo fi fekk nii su mel ni Assane ndaw champion bi ñoom Dóor booy yëpp maa leen di sant ñoom su ma demee nii papa yooyu kaaraw ñëpp ci biir. lan moo indi turu Ounthia bi. waaw Ounthia bi turu cosaan la ñi ko xamul sax ñoo naan Ounthia ba njaaw quoi Ounthie la Ounthie waaw ki mag si famille bi lañ ma tuddee am na maire yoo xam ne ay pa su ma demee Casamance papa lañ may wooyee waaw ndax ki ma tuddee kilifa loo waral sama ami d'enfance ak ñi ma bokkaloon classe ñoom ñoo ko doon dakk ne Ounthia bi dem nag ba moom la adapté moo tax ba ma woowee nee na nu dul noonu ndax li ma la wuyu quoi Ounthia bi mu ñu adapté. dëgg la Ounthia mën nañoo xam ban année la dugg ci làmb. waaw làmb maa ngi ci dugg 2015 waaw 2015 laa njëkk a am licence bëre ma ci 2016 laa njëkk a bëre nag quoi waaw 2016. def ñaata combat. waaw def naa 8 combats 4 victoires 3 défaites benn sans verdict. 3 défaites est-ce que mën nañoo xam kan ak kan ñoo la ko xañ. waaw Lat Dior moo ma daan Lo Karim ak kii te mu nekk. boîte vocale ak boîte vocale waaw ñoom ñoo ma daan. ñi gis Ounthia jógee ci combat moom boîte vocale boobu ba léegi Ounthia nangu jël avance xamuñu ba xam Ounthia mooy delloo ay avance wala nu mu demee noonu. waaw non man ku ma xam ci dëgër quoi xam na du ma mbër muy delloo avance parce que man bi ma dalee bëre ba léegi dama daan dem làmb sax yoo xam ne du ma yëg damay ñëw sax bëre ci tournoi bu ma ko fekkaan dama daan compétir ma daan dem géej fekk ñi ni di bëre du ma leen xam sax ma ñëw di bëre kon làmb suma deret la nekk du loo xam ne maay moytu wala man maay toog parce que làmb boo toogee bëre wo rek temps bi raw na la waaw. dañuy dégg Ounthia dañ koy jox ay avance mu koy delloo loolu si wér na. non Ounthia du delloo avance mujj sax dañ naan ma yow wéeroo parce que man ku ma jox ma bëre bi may bëre ba léegi musuma laaj sama adversaire turam dëgg musuma laaj fu mu dëkk musuma laaj naa gis ak adversaire sama 8 combat yi musuma gis ak adversaire benn yoon laa gis adversaire mooy bu may bëre naturel bu Grand Yoff boobu signature bi ñu ko defoon fële Almadi 2 boobu laa dem face à face suma adversaire waaw mais à part ça suma adversaire yi ma bëree gisee wu ma ak ñoom lamb day jot bis ba laay doo gisee ak yow kon kooku du koy delloo avance. est-ce que Ounthia mën nañu xam ay adversaire potentiel am ñoo xam ne war na mën a bëre ak ñoom ndax saison mi ngi lang. waaw mais man moom lamb amu ku ma ciy bàyyi ku dul waa Malika ak ñi ma bokkal écrit. mais di nga cité ay tour yoo xam ne ñi may cité man Petit Lo sama adversaire la. Petit Lo men. Anaconda jox na ma sama combat maam taxoon na mu delluwaat avance bi CNG moo tëggoon tournoi yooyu noonu moo tëggoon lamb yooyu noonu individuel ku si nekk da nga am adversaire ñu jox ma ko lamb ji yàqu waxaatu si man dara ñamuy teggi di laal ak yàgg-yàgg dañ laale ma ak moom parce que dama daanoon seen tëdd fil yàlla na ko yàlla xaaree aljana sama premier combat muy bébé sona bi ma koy daan bisoo moom Anaconda mi nga fa maam sama benn boy mi ngi ci kaso bi yàlla na ko caabi féete kanam Seydou maanaam Ounthia jëlal boy bi Anaconda boobu xaw moon sax moo kee ñoo bokk écrit te moom mu ngi xàll yoonam di dem mais dañ dajale ñoo ñëpp ay adversaire lañu yaa ay bekkaay man bàyyi ma kenn lamb ku ma joxe may bëre yow Ounthia du dara avance. Tafa mi day dund lamb xam na ne say adversaire potentiel. sa digganteeg Saba neex na sa digganteeg Franc Mbeur tamit combat dàqu. waaw man bañu ma kenn comme li ma la wax rek nee naa la Malika ak waa équipe bi mais à part ça ku ñëw dañuy bëre boo dëkkee Malika sax di am leneen looy ñëw di bala neexee ñu bëre. su ma la yóbbee ba jaxaay jox la Franc Mbeur loo ci wax. waaye man boo ma joxee damay jël bàyyi ma kenn. Ounthia est-ce que duñ la joxe Franc Mbeur di nga ko jël. Franc Mbeur mooy kan sax man Franc Mbeur yaa ma ko wax boobu ba teg yi. Franc Mbeur men bu yàggul gis nga ni mu def kii. booy bi doon bëreeg Aliou Fat Fat. Seck Ndaanaan non Franc Mbeur xooluma ko wax dëgg yàlla bu dee dëgg yàlla bëgg quoi. mais rampé na de. non rampé gul des na 8 combats la Franc ñaar combats la def. Franc fi mu doon lim def si ay combats ay 4 combats 5. 5 combats la dama def 8 combats kon xam nga kooku man maa war a wàccal pour laal ko. non mais lamb fi mu toll nii tëddeewul foofu nit ki mën nga def 10 combats nit def 5 combats lamb boole leen. waaw man bañu ma kenn comme li ma la wax. mais su fekkente ne dama la wàccaat tollaguma fi ma war a wàccaate parce que am na ñoo xam ne sax
yegguñu niveau bi ma yegg ñemuñu wàccaat du bëgg bañ a bëre mooy tax may wàccaat du bañ a am adversaire mooy tax ma wàccaat mais Franc ak kurul Franc su paree pare naa man làmb bàyyi ma kenn. mais est-ce que tamit nga jotul tamit mooti adversaire tooyal xaftaanam ndax ni ko bëgg. waaw loolu dëgg la parce que man sama ménagère dem biñu day stade dafa na ma dee ma woo yow su ma ñil nga yàlla ma boole mu bëggal sama bopp dee ma woo man du ma ko woo du ma ko nemmeeku du ma ko ne ko jomm ki musuma laaj mbër moo may woo na ma diw laa la jox ma ne pare naa yenn saa yi booy laa ciy xooloon ndax su ma jël avance ñoo la ma waroo jël kii ndax kii xamuñu ko mais Ounthia du moytu du delloo avance man xaw ma loolu man lamb ma tax a jóg te lamb dama la benn affaire lamb affaire de jeunesse la waaw te temps bi ak at yi duñ fekkante su fekkoon ne boo année balancé at bi du yokk kon ku mu neex mën ngaa année balance mais soo amee 20 ans nga année balance année bi di ñëw am nga 21 ans at bi yokku na te day dem ba fi nga bëgg a téye lamb day fekk ñu ne âgé nga te retraité lamb soriwul quoi âge bi ngay retraité si lamb bariwul moo tax man su ma sañoon chaque samedi sax ma bëri li gars yi di def nii sax laa bëgg a dellu di wàcc ci compétition bi di compétir man moo ëppal solo sax léegi sa diggante Franc Mbeur bu ñu la contacté jox la avance am pare nga pour jël ko ndax faa nga wax ak tamit mbokk amateur waaw loolu ñun bañuñ si dara xëy na tamit booy laa su bëggee bëreeg man pare naa pour bëreeg moom est-ce que mën naa baax mais soo xoolee 8 bu wàccee bay jël 5 8 bu jëlul 9 jëlul 10 mu jël moromam 8 sax wala 7 8 ak 7 xam nga différence 1 la mais 8 ba 5 différence 3 sa digganteeg Franc Mbeur ba arène nationale ba nga wuure waaw mais Franc dama ko ëpp ci lépp Franc maa ko doole maa ko mën maa ko daax bëre maa ko ëpp supporter mais mobilisation bi muy dugal non mënul dugal lu ma jaaxal waaw ndax man ma dalee bëre ba léegi musuma manqué ticket musul des suma kër damay jaay mu jeex tàkk waaw mobilisation amul benn morom sama benn génération moo ko daal musuma am sama 8 combat musuma dégg adversaire ñu ne moo indi mobilisation bu Ounthia indiwul amul su ma ñëwee dama indi loo indiwul ba ci maag boîte vocale bi mujj waaw léegi lan ngay wax sa supporter yi nga xam ne ñoo lay yaakaar gëj laa gis waaw mais di leen wax ne ñan jàpp rek te xam ne lamb nii la combat yi du ci Ounthia ndax bu doon ci man ak man chaque jour ma bëre waaw peut-être tamit ci ménagère bi la parce que biñu dantey dem am na lu ma ci expliqué man nag li ma wax ci tontu woo dégg na ko parce que ménagère waroo xaar mbër bi di la woo yaa yor licence am yaa war a nemmeeku mbër wala yaa war a xam ci mbër bi nekk yaa ko naan pare nga wala pare woo mbër bi li ko war mooy entraîner ndax yaay ménagère am yow yaay dox wàllu boobu ndax mbër mënul di ménager boppam bu doon maay ménager sama bopp nag maay lijjal si sama bopp moom comme que moom mooy ménagère bi moom moo war a dox ci loolu noonu di wax ne gars yi Ounthia xaddiwul delawul avance maa ngi ci ba léegi ndax lamb moo tax ma bàyyi lépp lamb moo yàq suma jàng lamb moo yàq suma jàng métier lamb moo yàq suma lépp waaw kon tey su ma gisee arène bi ubbi aw ma combat du sama défaut ci ménagère bi la mais tamit ñu ngi koy wax mu gën a góorgóorlu parce que tamit bëri na ñoo xam ne ñu ngoon ci moom ñu ngi jël seen licence di dem feneen man xaw ma loolu làkkat laa du ma wóor maa ngi moom quoi mun nañoo continuer ci kaw nag mu koy teg ci yoon parce que mbër bu ndaw laa année balance arrangé wul sax mbër bu mag wax ma laa mbër bu ndaw foofu nag laay duggee ak réalité li nga xam te fan yi moo lëmbee jamono dal ci tamit ci kaw mbëri muy Ada Fass bëgg Demba Ndiaye gi nga coow li nga xam moo dal ci kawam yow en tant que leader tamit kàddu yow bëggoon nañ tamit nga jaale sa ay message waaw Ada Fass moom di ko ñaanal jàmm parce que mbër la te suñu lépp maanaam lu ma la ko mën a expliquer moom bu doon tey li ko dal man la dal tey suñ ko dékkoon micro dina ma ñaanal jàmm mais est-ce que jotul tamit yéen mbëri tamit ngeen xoolaat seen taxawaay ndax liñ la ñu tuumal ci loolu bëri na waaw dafa am solo parce que dama la xam ne mbër noble la mbër bu demee ba ne mbër noble la mbër bëri ko def yëfi def mbër boobu xamatuñ ci yow dara mais jumte mënul ñaax lii xelu affaire de jeunesse la xelu xale la xëy na tey Ada Fass tey deful li tax moom muy am lu ñu amul si làmb dégg nga ma kon su demee ba yàlla may ko benn opportunité si làmb bi bu ñu nee Ada Fass ñëpp dégg ko ñëpp xam ko kon su ma gis-gis su amee lu ko dal rek jumte la quoi bu doon Ada Fass ak xelam dëgg man foog naan dugg sax si yenn domaine yi xale la ñit ñi di xam ni xale la ñu koy conseil tamit ñaanal ko li mu nekk nii mu jóge si parce que kaso joomul kenn mais tamit boo góorgóorlu yàlla dimbali la ci quoi da nga gisee tamit CNG bees ak règlement yi bees yi nga xam tamit indi war nañ ko ci làmb waaw CNG règlement bi mu indi ci làmb bu ko defee sonalul mbëri mag ñun ñu ndaw ñi lay sonal nu mu leen sonale waaw parce que ñun suñu kase si làmb bariwul mbër bu ndaw bu mu ci mën a doon muy man ak suma morom boo bëree ba pare da ngay amee bor soit da nga am loo manqué imagine ngay bëree mbër bu ndaw 100 000 francs la lay fay nga 100 000 francs nga bëgg see toog añ regroupement bi préparé su ñaanlu si jël si awto yi looy yóbbu mënut a nekk dañ lay fay 100 000 nga def si 800 000 wala nga def si 1 million wala nga def si 700 000 kon xam nga 100 000 francs yi jëluñu dara léegi mbër mi boo ci tegee ay daan mbër bu ndaw ngay sonal bu doon VIP ñi feeku million amul à la rigueur amul solo mais règlement am na lu mu ciy jël rek te xoolu ci ñun booy rek waaw daf mais est-ce que gis tamit yéen mbëri ndaw yi temps bi ngeen xam bi ngeen def si digg géew bi day bëri ba nga xam ne moo war ñi la ñuy dagg lool waaw parce que làmb la quoi bu fekkoon tani tey mbappan la sax même bu doon li simple sax yombul noonu du at bi du ñëw rek nga ne prix bëre di nga am yooyu def quoi ndax làmb culture la préparation bi culture la lépp culture la
loolu tey bu ko CNG bëgg a dindi day xaw a métti quoi parce que loolu dafa jiitu sama zaar quoi parce que ay ndaw lañ dafa jiitu suñu judd lamb culture boo ko ci génne rek yàq nga lamb leneen moo mën a ne mu may mbëri ndaw yi ak yu mag yi temps di leen di jàppale ko am compréhension tey bu fekkente ni daan bi bu la ko tegee day métti rek mu teggi ko parce que CNG ak ñun ñoo for su dul ñun duñ liggéey ñoom su dul ñoom ñun duñ liggéey ñoom ñoo ñu mën a jàppale respecté règlement CNG moo tax te yow mbër mu ndaw dañ lay jox affaire yoo xam ne dafa war a jël temps mais da nga koy def mu gaaw ngir rek bañ a ñaaw ak ñoom mbëri ñi ngi def ñu mën CNG moom mooy góorgóorlu jàppale mbëri quoi man sama gis-gis Outhia looy tàggatoo waaw mais di sant ñëpp di gërëm ñëpp waaw di ñaanal ñëpp jàmm di wax ni booy am naa contentement si ñëw bi ñëw ñoom ñëpp teew si affaire bi di ñaanal tamit site bi xam nga seen site moo ma gënal 2S moo ma gënal TFM moo ma gënal Sen TV télé askan bi waaw télé askan man yéen laay tiitaroo quoi man yéen a ma gënal ñëpp waaw su ngeen may defal émission damay kontaan di sant waa diaspora bi sama gars yi mel ni ku mel ni Modou Cobra ku mel ni Baye Niass waaw ku mel ni Ibrahima Dia ku mel ni Maguette Dia Mamour Dia Baara xam nga Tony Ibou King Kong Ngoma Cheikh Mbaye sama doomu ndey Cheikh Boy Ngaay di sant Assane Dënd di sant Boy Ñaa Karaat Doole sang Boy Sey Boy Malika maa ngi sant ñëpp di sant gars yi fi teew nii champion yi ñoom Pape yi ñi ñëpp ñoom doo ñoom Kara gars yi su ma limee damay juum parce que temps yombul nit ki bàyyi temps am ñëw teewal rek mënoo koo sant waaw di sant tamit booy ndaw yi parce que man ñooñu rek ñooy suma problème bu ma amee combat ñoom ñoo may teg di stress ñooy tax su ma demee su ma ñaaxee jooy su ma amee ndam nag ñoom la parce que dañuy bëgg te amuñu léegi dañuy topp oto bi ndeysaan dem ba terminus Malika di la fa xaar xoolal làmb nga départ que 2 heures wala 3 heures ñu topp la ba terminus Malika rien que pour nga indi leen ndam dala ma seetlu ñoom toppee ñu ma ndam toppee ñu ma victoire su ma amee ndam damay ñëw ñu sàlla ne bég maa ñëw su ma ñàkkee dañuy gën a bég kon ñooñu tey tax na may gën a rey suma bopp quoi di ñaanal ñëpp jàmm di leen ñaanal jàmm di wax ne am nañ contentement bu baax parce que li ngeen def ni yombul am na site yoo xam ne dañuy romb ñun bëri ndaw yi sax duñu ñeme introsé parce que du xeebeel sax mais xëy na dafa jotu mais yéen xeebal ma benn yoon fu ngeen ma fekk yéen ak may bégee quoi kon tamit li ma leen wax rek nee naa seen télé bi mooy suma lépp moom maa leen di ñaanal ngeen dem ba am ci lu ëpp li ngeen ci xalaat man moom yéen a ma gënal 2S ak TFM loolu leer na moom télé askan bi waaw télé askan bi waaw mbokk internet yi tey ñoo ko gisandoo tey ñu ngi woon tey ci diwaanu Malika ñëw seet si woon ci benn champion Outhia diggante bi nga xam ne jóge na si combat voie vocale tey nag gis ngeen li nga xam ne moom la wax ci kayam gis ngeen li nga xam ne moom la déggoo tigee tey nag maa ngi àndoon na ci cadrage bi Hadji Gossou Hadji Codé le monteur de l'année ñu ngi leen ñu jox dig daje ci beneen gox ak beneen champion ñu ngi leen ñu jaajëfal bu baax a baax